asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi fii ci seen barab bi nga xamante ne kër Maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu fas yéene leen defal seen plateau spécial bi nga xamante ne ñoo ngi koy def ngir wàccaay bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy amal muy jeudi 1er mai ca stade Demba Diop 2014 ñu bëgg nag tey jii dalal ci ñi nga xamante ne ñu ay borom xam-xam ngir ñu am laaj yoo xam ne day bàyyi ko ci ñun jëm ci ñoom ngir wàccaay bi nga xamante ne mooy wàccaay 1er mai bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall ca stade Demba Diop ma fekk boobu nag ki nga xamante ne mooy oustaz Serigne Cheikh Awa Balla Seck di conférencier bu mag ñu xam ko ci télévision bi nga xamante ne mooy RTS mu fekk boobu ki nga xamante ne mooy Serigne Maam Cheikh Mbodj di sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Maxtaar Mbodj di maamam di bokk ci Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall ya di kenn koo xamante ne ci kër Cheikh Ibrahima la bokk ñooñu lañ fas yéene fekk boor waxtaan bi nga xamante ne mooy plateau spécial bi nga xamante ne moom lañ leen bëgg a defal ci jiitu nag mooy Serigne Cheikh Awa Balla Seck ma lay laaj rek bis bi nga xamante ne moom la ñu tënmal te bis bi fi mu toll nii bokk ci calendrier yoonu murit yëpp ndax ni ko murit di waajee bis bi nga xamante ne muy Touba muy dëkk yëpp ci biir Sénégal ni ñuy waajee bis bi nga xamante ne mooy 1er mai ca stade Demba Diop ngir kenn gi ñu koy defal muy Maam Cheikh Ibrahima Fall ma bëgg Serigne Cheikh Awa Balla ban jàngal nga gis ci loolu nga xamante ne bis bi ñu ngi ko fas yéene defee ak bis bi ñi nga xamante ne noonu la ko murid yi di waajee ak bis bi diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ban jàngal nga am ci bis boobu nga xamante ne jagleel nañ ko muy 1er mai te ñu gën ko xam ci bis bi nga xamante ne mooy bisu liggéeykat yi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala hadil amin sayyidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa tamkin mbokk yi ñu jàkkaarloo ñun ginnaaw bu ñu nuyoo bokk ñu jullit ak mbokk bi itam ñu ko suñu borom digale ñoo ngi ci teg siyaar jiitu ci siyaar bi Mawlana Cheikh Sidi Mokhtar ak kilifa bi nga xam ne moo di toogal jotaay bi Cheikh Ibrahima Fall ba ñu dina Serigne Cheikh Jëmb Fall di siyaar itam kër diine yëpp di siyaar suñu Cheikh Khady Mbacké bi nga xam ne moo toog jotaay yu suñu wëkkaat yi moom Cheikh Ibrahima waaye itam nag jagle nuyoo ak siyaar jëm ji tëdd bi ñu toogal di surtout Maam Cheikh Fall te yàlla jaarale ci moom liggéey bu mag bu am solo bii mu di bisu 1er mai di gën a Maam Cheikh Fall ba ñu dina di sëriñ Cheikh Khadim ak sëriñ Maam Cheikh Mbodj mi nga xam ni yàlla baax na way juróom mu teel a gis Maam Cheikh Ibrahima Fall nangu ko topp ko toppee mu rafet ba am suñu kër bu rëy te boobu jamono itam mu gën a jamono bii yaa fa nekk li ñu taxaw ci saatul usra mu nekk itam koo xam ni ñu bokk dëkk ca Mbacke Bawol ca Aleen ñu jagleel nuyoo bokk bi yëpp nag waaye sant itam nag Serigne Cheikh Khadim Fall Seydou bu fekkee dégg naa leen nga wax mooy nu mu waajal bis bi wala nu mu ko war a waajalee bis bi ñu ko war a waajalee mooy ci sama gis-gis ñun ñëpp ñu maa ci takku bàyyi lépp jàpp ndax mel ni la fi ne ci njëriñ kenn mënu ko lim ndax may sa cay jëlee waxuma sax borom xam-xam yi ma koy dajeel waxuma tànk yi ngay def di dem waaye yéene bi ngay am pour jóg dem rek dina jooju mën a taxaw taxaway jihaad te jihaad nag suñu borom di wax ni ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يسبقون الموت أن يحس به الكفار ولا ينالوا من عبد نيلا إلا كتب لهم به أمر صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. kon boo fàttoo ñu fay la soo ñaqee ñu fay la su suñu filmé ñu fay la moo tax ak ay jihaad duñ ko natt duñ ko peese dañ koy jóor boo gisee fu bari ci ñu jox naan képp koo xam ne ci jihaadu nafsi mu ëpp doole jihaadu damawi yi ndax mooy fexe ba not sa bakkan fexe ba mu topp ndigalu son borom loolu mooy ñeen fi alistat salam wasan saydi ni alkilifa man daane naf waamil li ma baax da moom waam xel dëgg-dëgg fexe ba nag bakkanam jëf lu koy jëriñ ëllëg
fii liggéeyukaay la pour fan jëm dunya mati ak axira li man ak bu baax mu mel ni suñu sax xam yi dugg loolu moom waaye li kii teel mooy wane ak xamle ak feeñal kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Baol bu ñu xamante njëriñ rawatina bay di cristal yi nattan lu rahma mu nekk itam loo xam ne Seydou li ma la wax ci tàmbali bi war na la daw bu jëm ca alquran dafa xoon ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir te roy boobu dafa buntu ñàkk ndax soo royee ku baax donte éggoo fu mu tegoon tànk bi suñu borom fay la ci ndax yàlla mooy rahim ci raouf mu nekk kon koo xam ni kenn nattabliwul ni jël na man ma kat na mag alal mag doole lépp jox Sëriñ Tuubaa li Sëriñ Tuubaa def na ci Rasulullah alayhi salaatu wa salaam ba ne ko fii ko saxaar bi fii ko ijaab man daal doo dikk amul kenn ci fenn ak lenn ku ci yow loolu moom Cheikh Ibra Fall daal boobu ñu jëf ko itam wax ku jëf boo demee itam ci fa Sëriñ Tuubaa yi surku jiwaar yi àjjana yow benn bu nekk futóor baag lóngóor baag porté na mel di ko wax ñaata nii la toll nii la mel ba naan ji nii lañ ko liggéey ji nii lañ ko liggéey bi bu ne na mel ba nga fi ci Daaru Jalaal daf ne wuyu mustaqul jinaan kulliha moo sa dàq mooy sangu àjjana waaye nee na ñu ngi ko xaroo suñu borom ko préparé nañu jikkar loolu maa ngi yem ci biir si doom ñax diwaanu surku jiwaar yi donc fekk ci xaaju ñaari nee na àjjana jooju zikkarkat yi lañ ko préparé zikri yi la ci ne daa bëri ci Cheikh Ibra Fall boo tuddee sikkar rek xel dem ci maam Cheikh Ibra Fall ba bu wér te kon bis la boo xam ne Seydou ci sa première laaj bis bu jar dawu ci la ndax si feroo indi lay suñu borom waxoon jar ko ila maxratu jikum kon loolu ni ñu war a def ñu bëgg teel bi mooy daw bi bis bii xam ngeen ne bisum ndigal la ginnaaw bi ñu jotee ndigalu Cheikh Sidil Muxtaar ba barki démb rek la sëriñ bi bàyyi ko ca Mbàkke Kajoor fekk fa Cheikh Sidil Muxtaar waxtaan ak moom waxtaan bu am solo boobu waxtaan ak moom sëriñ bi di Cheikh Sidil Muxtaar wax ko ne ko bis bi de bu ñu ko fonkoon benn yoon nan ko fonkaat fukki yoon te jàpp ko te xam ne bis bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la mu jógewaat fa demaat ci ki nga xamante ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii di sëriñ Cheikh Jëm Fall jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ñaan sa borom guddal fanam te man la wér moo ni mu joxaat ko ci ndigal seereel ko ne bis bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall te fas yéeneel caa ànd ak moom loolu nag positif la bi nga xamante ne ku ne xam na ko ci sëriñ Cheikh Khadim Fall bi nga xam ne loolu la ko sëriñ Cheikh Awa Balla fekk waxee ndax sëriñ Cheikh moom day wax naan saa su ne bu ñu nee kat weer waa ngi nee kuy séntu weer bu ñu nee weer waa ngi nee seen nit asamaan balaa ngaa xool weer yi da ngaa xool ki nga xam ne moo ne weer waa ngi ne nee na loolu rek la ci doxee waaye bis bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall rek la bëgg seet seet seen ci benn yoon looloo waral ñu ko ciy tudd waaye bis bi moom bisu maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñoo ngi sant bu baax a baax ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy defal maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Dakar di wax ne mbokki taalibe bi ñëpp nañ ci ñëw première mai ca stade Demba Diop yem ak alxamis ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe bi yëpp di ko yëgal mbokki taalibe bi yëpp ma leen di lancer benn message boo xam ne am na mbokki taalibe bi yi ma koy laaj di wax ne ndax ku yor carte mooy dugg waaye noonu leen di xamal ne ku yor carte ak ku yoru carte ñëpp buñ ñëwee dañuy dugg ci biir stade bi dama koy yendoo nag faraandoo ko waaye damay jël carte bi jox ko kenn koo xam ne bokk na ci wàllu organisation bi mu nekk ci biir plateau bi di sëriñ Maam Cheikh Mbodj ndax xam ngeen ne bii mooy 11e édition bi ñu ànd ko moom première édition ba 11e édition muy kenn ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall wax naa ko léegi maamam moo àndoon ak Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal di sëriñ Makhtar Mbodj ak ki nga xam ne muy doom sëriñ Makhtar Mbodj di sëtu tamit ki nga xamante ne mooy sëriñ Mortala Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall kon salaamaaleykum jërëjëf xam naa ñu ngeen xas wax mëneesu ta wax bu ko ëpp ci cant ak ci ngëneel xanaa ma waxee rek man ci sëriñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa ànd ak ñun ci lu mel nii ba muy 11e édition bi ñëpp gis jëm kanam gi liñ ci dugg ak li ñu ko bëgg ak li ñu ko suñu ànd ak moom ba mu ko tàmbalee ba tey li muy wax mooy nanu sant Cheikh di waxee ni Cheikh Ibra mi ñuy sant mooy ki nga xam ne ak laxasaayam ba mu ko takkee diiru ëpp dund musu ko dindi ci mun taalibe yi kenn ku nekk xam li nga war a àndi sa kilifa ba jariñu tey jariñu ci ëllëg kooku nag kon daanaka sant li ci nekk ci ngëneel mëneesu ko wax ndax sant fàttali ko nga ci biir ku am si ku mel ni Cheikh Fall di ko sant di ko fàttali ko da ngay daal di soññi sa bopp kon sëñ bi soññi taalibe yi moo tax ñu woote nit
ak ñu ànd ak moom liggéey boo xam ne bii dañuy jël suñu temps jël suñu wërsëg jël suñu doole jël suñu yëpp jox ko Cheikh Ibra Fall mi nga xam ni noonu ma ko waxee lépp da koo jeexaloon yow na amul texe tey ak loolu rek moo ci am njëriñ nanu def noonu nun taalib bi yëpp fu ab taalib bi nekk na nga xam ni sëriñ bi woon a rek yi ngir nga ñu ànd ak moom sant Cheikh Ibra Fall moom lañ liggéeyal diwlin la ci doon waaye li muy def jëpp la wax kon nag noo ngi ci woon ñëpp rek lu taalib bi yëpp ñëw te jàpp bu kenn bàyyi leen suñ kenn xanaa saa bu ñu ko xanaa ni dafa def li mu wax mooy nañ ko tàmbalee waajal ci diwlin ndax li ñuy def dañ ko war a saxoo nag kon bu ñu ko jàppalee gis bu gis ba ñëwee taalib bi suñu wërsëg da cee war a jeex suñuy doole suñuy xam-xam suñu lépp loolu tax sëñ bi woote ndax xam ngeen ne ren bis bi sëñ bi comme ni ko sëñ Maam Cheikh Mbodj waxee noonu rek la koy defee moom saa suñu xëyee 1er mai ba tey di la 2 danaan nanu waajalaat bis bi ñu jëmaat muy 1er mai kon nag gis ngeen ren innovation yu bees yi nga xam ne Serigne Cheikh Khadim Fall duggal na ko waat ci biir bisu 1er mai bi ndax gis ngeen Ndakaaru yëpp panneau publicitaire yu mag yi nga xam ne jël na ko jël ay fay ci ay millions ngir kenn Maam Cheikh Ibrahima Fall te loolu c'est la première fois dans l'islam ñu gis lu mel noonu ñu defal ko kenn koo xamante ne kenn la toppoon muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir bis buñ ko jagleel kon damay jël sama kàddu jox ko Maam Thierno Diop mu bokk ci comité d'organisation bi mu wax ma innovation yooyu Serigne Cheikh jël ko ndax bis bi ci wàllu organisation bi jël nañ ci ñoom ay innovation yoo xamante ne yu bees la ak yan innovation lañ ñu ciy indil Maam Thierno Diop. asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Seydou ren nag bés bi innovation yi ñu ci jël mooy li ñu sëriñ bi wax rek mooy liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall ndaxte boo seetee daaw ay travaux yu ndaw lañ doon def wax nga ko léegi ren ñu jël ay panneaux publicitaires moom mu jël ci xaalisu boppam fay ko ngir kennal maamam ndax Ndakaaru day boo daan dox ci panneau publicitaire leneen rek nga fa daan gis waaye ku xool xam ni Maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a defal panneau publicitaire yu mag mu feeñ ci Ndakaaru ngir bés bi ñuy defal Maam Cheikh Ibrahima Fall ren nag bu ñu xëyee daanu jàng ay limu kaamil yi sax tàmbali nañ ko saytu kuréelu xasida yi jaalibatu maraqib wakaana akkan taysir asir mafatil bishri lépp ñu koy jàng ngir Maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi nee na ren kuy ñëw na nga sollu set yor sa kurus indaale sa jukkib alxuraan ak sa xasida durus xasida yaa nga fa ñiy jàng alxuraan yaa nga fa ku mënta durus wala mënoo jàng kaamil alxuraan nga jël sa kurus def salaat ala nabi wala nga wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah def ko addiyee Maam Cheikh Ibrahima Fall ren daal Seydou xam naa li ci gën a am importance mooy ci innovation culturellement loolu la kuréelu xasida yi bu ñu xëyee 10 heures ci suba ba 11 heures ci guddi kuréel xasida ku jub sa morom toog ñu jàng xasida Serigne Touba yi wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Serigne Maam Thierno Diop wax na dëgg bu 11 heures jotee nag ñëpp dañuy fas yéene dugg ci biir stade xam ngeen sikar si nga xamante ne Baye Fall yi mooy seen bëgg moom la leen saa borom xiir muy baatu laa ilaha illallah Serigne Cheikh Ndoye ku ne xam góor yàlla moo fa fas yéene sampal moom ànd ko Baye kuréel Baye Fall yëpp ñu fas yéene sikar Maam Cheikh Ibrahima Fall bu nu noppee xam ngeen jànkatu xasida yi ak ñi nga xamante ne dañ far barkeelu par benn comme ni ko sëñ Cheikh di waxee jànkatu xasida yii nuy lim day wax ne man jànkatu xasida yëpp samay jàngkat loolu ñoom ñëpp am nañ te naan ñoom kon moom ci woo jàngkatu xasida yëpp bàyyiwul kenn. jërëjëf Seydou kon noonu ko sëñ Maam Thierno waxee rek njàngu alquran ma ak njàngu xasida moo ma taxan sëñ bi daal di jàngale waat préparation bi yàlla ak teggin nga ak worma ja lu ci waay indi du sa doyal ndax njàngum alquran ak njàngu xasida ci barab boobee ak ki ñuy màggal muy Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina ak sëriñam ba Xaadimu Rasuul ak sunna si yonent ba ñu fay dundal loolu day ànd ak yarde ak teggin yi sëñ bi ne mi ngi ci soñ ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñëpp dañuy dégg riir ma ni stade ba wooteel nañ sa Cheikh Ibra Fall sëñ bi ne lu ñuy aaye bu baax dëkk bu tedd ba nga xam ne fa la Xaadimu Rasuul tëdd Cheikh Ibra Fall ña ngi koy aaye ca waroom joojee ci suba gi ba bët ci set fii noonu ma ko waxee nag barab ba xam nañ ne central capital Sénégal waaye nag jëmm ji ñu fay màggal muy première taalibe Xaadimu Rasuul ñu di ko def ci 1er mai
bi nga xam ne liggéey képp moo ko tax a am li mu doon kër bis bii di feetu liggéey kër gi ñu bëgg képp ku fa ñëw boo amee woon jikko jooju na nga ko suturaale feex na faam suturaale ko xaaj ko suturaale fa l'islam ba jóge fa soo ko jógee suñu borom dina suturaal yàlla tegg na ba mën ngaa tëkkale ko ma jarto kii yooyu nga xam ni day doon sew ci nit nga ñu génn ci yow loolu la sëñ bi bëgg nag ñu jàllale ko ñu ngi woo ñëpp nag di woote mboolem dayri yi ak fédération yi dayru sukuru lay jànkati nit yi Touba Kees Mbuur Batamba fépp foo xëy ab taalibe nga koy bàyyi ko na yendu fi ca Espagne dañ ko bëggee yendoo fanaane ko ndax bis la bis guddee bëccëg la ñu bëgg yendu ba njàngum xas dama guddi ga ñu si kam ndax loolu mooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina ñu ngi ci woon ñëpp di ci yaakaar rek nit ñi ñëw ci ngir li ñuy tàkku sëñ bi daa yéene jàmm yëpp jot ci nii dañ koo xamal léegi yii leen ci rafet ñi nii bu bopp bi weexe nii la xolam bi jeexe nii la yii leen yëpp ni ñu koy defee incha allah ni nga koy def ci Europe ngir waa Europe yi nga xam ni mënuñu war a jot seet mu fekk leen foofa defal leen loolu ci bis bi loolu ñu ngi koy taamu ci Sénégal yëpp di ko taamu ci monde di woo waa biir réew mi waa biir réew mi kon ñu jox suñu Papa Ndaw mu woote ci turu waa Thiès ndax Thiès am nañ ca ab surtout ko ndax dañoo bëgg a yendu si mu wax leen heure ba ñuy ñëw ku fa képp koo xam ne yaa ngi dem foofu nga ñëw yendu si ndax liggéey bi dañ koo yokkaat ren nii ñuy waxee ni lañ yokkee kii ne lañ yokkee ñu yendu si fa fanaan fa liggéey fa Cheikh Rafal daje fa ngërëmam gërëme ko Cheikh Rafal ba ñu def ko noonu baax a baax ci ñaan yàlla liggéey bi ñuy fekke di ci bopp ak ñu jot suñu borom bàyyi ba ñu fekkee am kàttan ak yi ak wërsëg bu ñu ci mën a indi waaw di sant nag bu baax a baax di yàlla boole ci liggéey bi ba saa bu ñëwee rek ñu mën cee am taxawaay buñ ci taxawee man nag waa Thiès laa dëkk maa ngi wax ci tur waa Thiès di leen sant di leen gërëm di leen soññ nag ndax at mu jot saa bu ñu jógee ci bis bi le deux ni ko sëñ bi waxee ni sëñ bi noonu lay jaajewaat nii man su ma demee ñoom mbooloo ñu may àndal ñoo may jaajewaat fu ma ci toll ñoom ñoo ma ciy soññ kon nag maa ngi leen di woo comme ni ma leen daan wooye li wër Thiès biir Thiès moom jëlee naa leen waaye reste village yi ko wër muy kër Thiès soirée Touba Pékou ñoom ñoo may soññ ci bis bu set ban oto mooy ñëw ak carte invitation yi flag yi ñuy tàpp dañ ma ciy soññ kon ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax ren nag dafa amul soppi dégg ngeen ko ni ñu ko waxee dañuy fi jaar ni ñu ko waxee dañoo bëgg une heure ñëpp la leen fekk foofu ñu mën faa départ ndax ñu añ see loolu moom mooy soññee gi nga xam ne moom laay soññ ku ci ñëw nag laa xamul yàq la ma leen daan wax nag am na col yoo xam ne ku ko ñëw doo dem doo dugg ci oto yi waaw loolu moom maa ngi leen koy yéegi leen ñëpp waa Thiès waaw di sant ñëpp nag képp ku nekk Thiès rek soo ma gisee ci sama ndaw boo ko gisoo ma soññee baa ngi nii waaw ndax carte yi mënu koo mate ndax la fay jóge ci ay nit rek mënu maa am seen carte invitation kon invitation ba muy góor muy jigéen maa ngi leen di sant di leen soññi te di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm ba ngeen fekk ko ba mën cee ñëw delluwaat ak jàmm ci seen kër. bismillah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar suñu sang bu tedd bii fi toog di seqat bi amuñu bayam de ndax bés bii mu ñu boole ko sant rek man war a def ci moom man nag dafa am fu may yëngu muy wàllu transport moom ku ci yëngu ku ne soo wootee war a woo ñu ci bokk ñëpp moo tax ma bëgg a woo ñi nga xam ne ñooy suñuy baay suñuy mag suñuy rakk yi ñu bokkal transport dañ ci jiital nag bàyyi njëriñ jaay nag naan ko ci jiital it ak Aliou Fall ndax day tan suñu mag yor suñu lépp ci transport teg ca rakkam ja di Alaaji Medou Fall ak Alaaji Aliou Gaye ñooñu dama bokk ak ñoom ñun ñett ñooñu bu ñu fekkee fan toog dañuy jàppale kon lii bu may tudd nag ñoom dinaa leen tudd di leen woo ci bés yi nga xam ne moom rek la am muy première bi ndax suñu mbokk yi di wax toujours li ñu wax mooy bu bés bi jàllee man toujours bu bés bi jàllee dan naan ma seen bés bi kañ la bés boo xam ne dafa jaar bi mu ñu la koy laaj naan la kañ dafa ña la koy laaj mu ngi lay fàttali di la soññ kon maa ngi koy dégg li nga xam ne mooy wax jeex mooy nii si nga xam ne ñoo daan ñëw ci cant la di woo bëgg lu leen indi Aziz Ndiaye laa leen daan booleel ku soxla oto rek nañu ko wax foo nekk ñu wax yabal ko oto ndax samay oto du doy waaye sama oto xar yi sax daanaa gis ñu indi mbooloo ma
ca bés ba kon maa ngi cay bëgg ca ñooy seen oto di ko def sëfoor diw sax day ñëw muy Medoune muy Aliou muy ñeneen ñu ne mbooloo mi fu mu jëm ñu ne stade mu ne yëgle dama daan ñëw rek gis oto ak ma ne ku la ci boole mu ne man daal ay client laa gis rek ñu ne ca stade ma ne leen yëgle mu indi leen ci doole kon maa ngi ciy bëgg suñu bàyyi bu baax bu dëkk Touba yi bàyyi Moussa Diouf ñu ngi koy woo ci bés bi waaw mag la nag waaye nag danañ ko ci boole waaw ak ñëpp ñoo xamante ne daal ku ma lim ak ku ma lim waa aftu nag moom ñëpp laa ci boole ndax aftu moom dañ caa bokk kon ña ci bokk ñëpp boole na leen di leen woo ci bés bi. asalaamaaleykum yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ma si ak xëppam ci ndigal la sëriñ Cheikh Khadim bu loolu jeex nag maa ngi woo sama mbokk yi mbooloo yëpp ak sama mbokk jaaykat yi yëpp ak sama am duy jàmm yëpp wala rëy maa ngi leen di woo ci maam Cheikh Afar ci jant maam Cheikh Fall le premier mai képp ku ci ñëw nag maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra a jo am yàlla ak suñu borom saafara événement majeur du calendrier religieux du Sénégal, le 1er mai est maintenant à son 11e édition. C'est une journée de commémoration de grâce dédiée à Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui est l'université la plus achevée de l'école spirituelle, si vous voulez, de Serigne Touba. Cette année-ci, nous avons deux innovations majeures. La première, c'est un peu l'élargissement, si vous voulez, des stratégies de communication. Vous avez pu remarquer sur l'ensemble du pays, notamment à Dakar, il y a, au niveau de l'accès réseau, si vous voulez, on a pu élargir la communication à ce niveau. En plus du renforcement du dispositif qui existait les années dernières. Aussi, cette année, il y a une innovation de taille. On a remarqué que dans la population, on a un grand besoin, si vous voulez, en matière de couverture sanitaire. Et le chef, par le biais, si vous voulez, de son approche sociale de l'événement, a mis en place, si vous voulez, une antenne médicale de consultation gratuite sur tout le long de la journée. Et nous tenons bien à préciser que la consultation elle est gratuite et qu'il y a plusieurs pathologies qui seront revisitées gratuitement par son soin. Et nous rappelons encore que le 1er mai est un jour qui est inscrit maintenant dans le calendrier du Sénégal, pas officiellement, mais dans le cœur des religieux. Donc, au programme de la journée, nous avons de 8h à 14h la lecture du Saint-Coran et les prestations des coureurs de Khassida. De 14h à 15h, nous avons le déjeuner. De 15h à 20h, nous avons encore la lecture du Saint-Coran et les prestations de coureurs de Khassida. De 20h à 22h, nous avons le dîner. De 22h30 à 2h du matin, nous avons des prestations de Zikroullah, de Serigne Cheikh Ndoye, de tous les daïras Zikr de Mame Cheikh Ibrahima Fall, de Sokhna Khady Bayoba. De 2h du matin à 3h du matin, nous avons la cérémonie religieuse, communément appelée la cérémonie officielle. De 3h du matin à 4h du matin, nous avons des séries de causeries sur la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. De 4h du matin à 6h, nous avons des prestations des chanteurs de Khassida qui sont très connus dans la voie mouride, que sont Serigne Abdoulaye Seck, Serigne Khadim Bey, Serigne Akassa Samb, Serigne Mor Massamba Diop de Thiès. Et enfin, nous avons de 6h du matin à 8h du matin, le chef va prendre la parole, remercier toutes les personnes qui ont été présentes et faire des prières et renouveler son engagement fidèle pour Mame Cheikh Fall à œuvrer pour lui et à jamais. ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp bés bii di suñu premier mai te Serigne Cheikh Khadim Fall mii dimbali ñu borom si liggéey ñun ñuy wax ci kaw te ñu koy defee chaque année ci kaw bii mooy 11e édition dem bëgg woote boo xam ne wax ci kaw ñëpp ko moom nga xam ne ñun ñii kenn war suñu jiitu bu ñu dimbalee Sénégal bi nekk Sénégal teg dañ cee xalaat yow si kaw dañ koy defee donc ñu war a kenn ci ñi defaru ci ñii la boo jiitu donc moom maa ngi woote waa ci kaw nañ ci biir kër yi dalal gan nga xam ne bés bi seen dëkk la te bés bi de sëriñ Cheikh gaal nañ ñu suuf moom lu leer ba leer bi ñëpp xam ko mooy Mame Cheikh ni mu nekkee numéro un ku si liggéey yi ñu numéro un ngay nekk donc numéro un boobu ñu sàkku nag ci suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa ak Mame Cheikh Ibra ci liggéey bi nga ci mën a donc maa ngi woote waa ci kaw di woote waa Brescia mooy foofu ma nekkoon di woote waa Torino di woote waa Paris nga xam ne bés bi bésu liggéey Sëriñ Tuubaa la bésu ndamu islam la parce que Mame Cheikh liberté du travail bu ñu ko amee dañuy wax sant Mame Cheikh parce que mbir yëpp moo commencé ñun dañ ñoo eggal donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñëpp xam na ne bés bii suñu defaru la de buñ la wax si dimbali sa defaru la da nga war a yaatu
donc nañu indi suñu kër yi dalal suñu gan yi wax suñu lal bi ñu jox leen parce que gan yi ay gën a Sëriñ Tuubaa lañ gan Sëriñ Tuubaa nag fonk mu gën a wóor donc ñu xamee loolu xamee ko noonu xam ne bés bi suñu bés duñ ci kenn ñëw ci bés bi lu waaye am na suñ ci bés parce que def ci yoon yàlla bi gën a wóor te moom seex ku ne ba fay na donc nañu gore di jàppale ko si bés donc loolu lay woote di wax ñëpp man si gàpp di woo santi ay moom it di mel si gàpp nga xam ne bés bi bésam la parce que moom mooy bon dëkk ba man si gàpp kon ñu woo waa si gàpp di woo le maire vraiment ñëpp xam ne bés bi jàpp di wut invité population waa si gàpp ak Sénégal ñu di xamal ne consultation gratuite boo ñëwee dara fekk jox la garab donc ñun ñëpp xam ne képp ku tawat bi si gàpp bés boobu da nga war génn ñëw fañu ko parce que sëñ bi lépp mat na lépp yaatu na lépp mat na ñu war a ñëw ak benn pathologie boo yor sëriñ bi am na garab léegi nag ñun na ko ñëpp xamee noonu te vraiment di sant ñëpp di sant sëñ Cheikh Khadim Fall ñun ñi nekk si organisation bi xam nañ li ñu teg ci liggéey bi ñu ngi si depuis presque 11 mois bii mooy suñu 12e mois donc mooy léegi daal ak at donc ñun xam nañ ne si sëñ bi toogul le liggéeyam Fall bii ñu ko war a yàggul su liggéey bi si lii képp lay dox donc kii dox si lii yaakaar naa si da lay jëmbali la donc ndimbal boobu la ñu jël ñu yaatu si ñëpp. sant ci Xadim Fall di ñaan mbokk bi ñu ñëw ci bis Maam Cheikh Ibrahima Fall di si woo waa Yimbal waa DCD di woo waa ANPEJ bi ñëpp man de ñu ngi leen laaj ci maa ngi woo waa ANPEJ bi ñëpp di woo waa syndicaliste seen sama mbokk syndicaliste yi di si woo waa Yimbal waa Malika di woo waa Mbaaw gi ñu ne te sama mbokk waa Mbaaw yi si nit yëpp maa ngi leen di woo ci bis di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall di woo daal mbokk yëpp daal ñu ñëw teew si alhamdulilah. waa Cambérène waa Stéphane di woo nag sama mbokki navigateur yi waa port gépp maa ngi leen di woo bis bii ñu teew ndax teew ci kat dafa am lim lool ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñëpp tournée qui doit permettre, je le pense, à toute personne de savoir qui était Manchester United, qu'est-ce que c'est le comportement de Manchester United. Et je pense que c'est une journée, pas justement pour rendre hommage à Manchester United, mais pour montrer qui était vraiment Manchester United, à travers le comportement, à travers la façon de faire, à travers tout ce qu'il a fait pour que le pouvoir à dimension. Je dirais juste une chose, on appelle tout le monde. Tout le monde, toute personne qui a envie de savoir qui était Manchester Ibrahima Fall et qui était vraiment, qu'est-ce qu'était vraiment le comportement de Manchester Ibrahima Fall, on vous invite au Manchester Ibrahima Fall le 1er mai 2014. Comme on l'a dit, ce que Manchester ne voulait pas, ce que Manchester n'a jamais aimé faire, ce que Manchester n'a jamais accepté le regard des frères interne. Dans l'enceinte du stade. On vous le demande, c'est vrai. On a tout ce que Manchester aime. Coran, Hafida, Zika, c'est le plaisir. Toute personne qui pense pouvoir apporter son plus par rapport à ça, nous le verrons. Je finirai juste par une chose. Jara Djebol, c'est une touba. Jara Am, Manchester United. Et Manchester United dit une chose très importante, surtout dans cette journée. Rappelez-vous bien une chose. Am ñemewu may bor dama am fay jërë ngeen jëf dégg ngeen kàddu yi ñu fi yëkkati jëmee ko ci bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall muy le 1er mai 2014 ca stade Demba Diop ñu ci woon mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yëpp xam ngeen ne bu ñuy woote bis fii ci Ndakaaru faaw ñu tudd ki nga xamante ne mooy représentant Serigne Touba Cheikh Sidil Mokhtar muy Alhaji Mbacke yu Faye
sëriñ baa ngi ko yëgal ak mboolem mbokki talib yi nga xamante ne ñoom ñëpp mooy seen jëwriñ fii ci Ndakaaru ndax loolu kat xam ngeen ne jaaru na Alaaji Mbàkke yu fay muy sade bi sëriñ baa ngi ko yëgal ak mboolem waa diiwaan bi yëpp sëriñ baa ngi leen ko yëgal di ko leen yëgal ñëpp ñoo xamante ne aju nañ ci biir réew mi sëriñ baa ngi leen ko yëgal ak bitim réew bàyyiwul kenn képp koo xamante ne ñëw na ci moo ngi ñaan ci barke maamam maam Cheikh Ibrahima Fall sa borom faj sa aajo programme bi nag wax na ne bul xëyee dégg ngeen innovation bu bees bi nga xamante ne jël nañ ko foofu muy antenne médicale boo xamante ne képp boo xamante ne am na jàngoro boo xam ne moom ci moom wala mu bëgg a xool yaramam ci wàllu jàngoro wala lan moo ko dal ci yaramam bu ñëwee am nañ fa antenne médicale boo xamante ne ñi ñu ko defal mooy waa santé Eva Marie Coll Seck bi nga xam ne mooy ministre de la santé moo ko defal Serigne Cheikh Khadim Fall jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall antenne médicale boobu nag ñoo ngi wax ne képp koo xam ne am nga jàngoro boo ñëwee dañ la faj jox la ay garab ngir yàlla ak yonent bi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall foofu tamit am nañ fa exposition boo xamante ne danañ ko def ci bis bi képp koo xam ne bëgg naa xam jaar-jaaru maam Cheikh Ibrahima Fall ak melo yi maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyi maam Cheikh Ibrahima Fall boo ñëwee ci exposition bi fi ñuy wax maam Diarra Seck dana la leeral lépp loo xamante ne mooy jaar-jaar ak liggéey ki nga xamante ne moo jara liggéeyal moo jara jëbal muy maam Cheikh Ibrahima Fall bis bi nag bu ñu xëyee nii lañ ko fas yéene xëyee dañuy xëy jàng fa alquraanul karim ba ñuy julli tisbaar buñ jullee tisbaar nag xam ngeen ne danañ fa bernde yi doy na sëkk képp ku ñëw danañ la berndeel ni nga bëgg a berndoo rek des na la ko berndele ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu demee ba waxtu tisbaar buñ ko jullee ba noppi ba xéwlu ba noppi dañoo fas yéene tamit fas yéene jàng kuréel yi kuréel bu jàng jox sa morom kuréel bu jàng jox sa morom bañ julli timis ba noppi mboolem luy kuréel xaside woo nañ la ci bis bi ndax bisu maam Cheikh Ibrahima Fall buñ demee nag ba 20 heures jot fas yéene nañ faa def benn plateau boo xam ne plateau spécial la waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaankat yi nag gis ngeen leen ci télévision yi ak appel yi ñoom ñoo ko fas yéene def waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu demee ba 11 heures jot fas yéene ñoo dugg nag ci biir stade bi fas yéene tàmbali li nga xamante ne mooy sikar si nag wax naa leen ko ki nga xam ne moo jiite sikar mooy Serigne Cheikh Ndoye Baye Fall moom mooy ci yiite Sam Fall bi ànd koog mboolem kuréelu Baye Cheikh Ibrahima Fall yëpp nekk Ndakaaru ak bitim réew ñoom ñëpp fas yéene ñoo ñëw ci bis bi fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Ndoye ci Sam Fall bi ak ki nga xamante ne mooy bokk ci jànkat yi muy Soxna Khady Baye di kenn ci Serigne Cheikh Khadim Fall bokk na ci jànkat yi bu ñu noppee nag ñu fas yéene jëm ci njàngum xaside yi ñiy jàng xaside yi nag ci ko jiite mooy Serigne Abdoulaye Seck Serigne Khadim Gueye Serigne Akassa Samb Serigne Massamba Diop mi nga xamante ne ku ne xam ne moom la Samba nekk Thiès muy jànkatu Thiès di kenn ci Serigne Khadim Cheikh Khadim Fall mooy bokk ci jànkat yi bu ñu demee nag ba 6 heures du matin parce que yéene nañu nag waxtaan ak mbokki taalibe yi ci may jël kàddu nag ku ne xam na ko mooy Serigne Cheikh Khadim Fall moo ñu waxtaanal ci li nga xamante ne ak jaajëfal ñu ak ñaanalu ku nga ñëw sa aaja faju ngir maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu demee nag 3 heures du matin moom la ñu fas yéene def cérémonie officielle ci nag cérémonie bi xam ngeen ne ñi nga xamante ne xalif général des Mourides Cheikh Sidil Moukhtar ñoom lay yebal ñoom it fas yéene fa yëg seen kàddu ak ñi nga xamante ne ñooy délégation bi bàyyi ko ci Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaan sa borom guddal faram ñoom it fas yéene fa yëkkati seen kaddu ak ki nga xamante ne mooy xalifa sëñ Mor Talla Fall ay kaddoom ñi nga xamante ne ñoom la son excellence le président Macky Sall bi yebal muy waa gouvernement bi ñoom la Serigne bi fas yéene jébbal kaddu bi ñu waxtaan li nga xamante ne moom la leen président Macky Sall yebal mu noppi Serigne Cheikh Khadim Fall tontu leen bu ko defee Serigne bi ki nga xamante ne moom mooy ñaan mu ñaan ñu yeggalewaat programme bi Serigne bi nag ku ko bëgg a jaar bu 11 heures jotee mën ngaa ñëw ndax 11 heures lañ koy tàmbalee jaar ba guddi gi yëpp ku bëgg a gis Serigne Cheikh Khadim Fall mbaa nga bëgg koo jaar mu ñaanal sa aajo faju bu 11 heures rek mën ngaa ñëw ci stade bi Serigne Cheikh Khadim di nga ko fekk moo ngi ñaan ci réew mi ay xéewal moo ngi ñaan jàmm ak xéewal ak li nga xamante ne mooy feebar bii ñuy wax ci dig li nga xamante ne mooy dëkk yi wër Sénégal ci frontière yàlla na saa borom saafara leen ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall te yàlla bu fi mukk li nga xamante ne mooy jàngoro bi dugg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall muy jàngoro Ebola. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.